asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki fondation ànd jëfa Serigne Saliou kon ñoo gisandoo ñun ñëpp rek addi pas-pas bu dëgër bi moo nekk nii di suukar ñu fas yéene ko yóbbul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou fii ci Touba Mbacké ci Darou Khoudoss kon nag na ko ñëpp gisandoo nii ki xam ne addi pas-pas bu dëgër bi moo ngi nii tey jii ñu ko fas yéene yóbbu di àjjuma tombé 8 décembre 2023 ñu fas yéene ko siyaare ji Serigne Cheikh ci jëwriñ waa daara jëpp a ngi nii Serigne Asbam Sile mi nga xam ne mooy coordinateur ma nga ne jëwriñ yaa ngi ñoom Baye Touba kon ñu gisandoo ko noonu rek. mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar si kàddu yi As Bamba membre fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou coordinateur pas-pas bu dëgër tey jii ñu ñëwoon liggéeyu pas-pas bu dëgër bi ñu ñëwoon di ko jébbal si ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou comme ni ñu ko saxta woon ñu ne mbokk yi ñaari weer bu ci nekk bu ko ñetteel dinañu jël li nga xamante ni mooy addiyee pas-pas bu dëgër bi indil ko ki nga xamante ni mooy Serigne bi barkeeloo ko ci liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou ci donge yi tey jii nag pas-pas bu dëgër daal di ñëwoon fii indi li nga xamante ni mooy suukar si nga xamante ni jamono yi waxtu yi Serigne bi ci natt suukar ak café ci la toll loolu moo tax bi ñu ko yëgee ñu daal di jënd suukar ñëw barkeeloo ko ci liggéey bi muy toll bu toll nag ci une tonne suukar muy 20 saak suukar loolu nag di ab tàmbali ndax bi ñu sosee pas-pas bu dëgër bi ak léegi bi mooy génn bu njëkk muy ñaan rek Serigne Touba dimbali ñu kattanal ñu ba li nga xamante ni mooy yéene ji mooy dem ba lu bari bari Serigne bi ñu wut ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Serigne Touba bii loolu nag buñ koy def dañ koy def ngir donga yi nga xamante ni ñoom lay dundal ñun ñi ay dong lan woon nekk foofu xam yitte ñi nga xamante ni am nañ ko loolu moom moo tax ñu ni dinañu def ñaari weer yu nekk ba ci ñetteel ñu fexe ba dund donga yi suñu ñàkk dem ci ñàkk képp koo xamante ni membre pas-pas bu dëgër nga dem ci di lancer message waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou képp ne leen lii mooy liggéey pas-pas bu dëgër parce que li muy bari bari lii rek mooy liggéey ko indil ko Serigne defuñ ko suñu poste defuñ ko fenn kon ñu ngi ciy tàllal loxo bépp membre fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou yitte ji dëgg mooy chaque fin de ñaari weer su nekk lu Serigne bi soxla lu mën di doon ñu dajale ci ay tonnes yu bari indil ko lii nag génn bu njëkk la te lii wax naan ak tàmbali day sew tàmbali bu sewee njort mën na cee rafet ne bu demee day màgg ndax xale kat bu jub day tuuti waaye lu mu gën a màgg gën a dijj
kon nag alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamante ni tàmbali bi tey xeebu na lool xeeb nañ ko lool waaye nag yàlla nañ ci dajeeg ndimbalu sëriñ ak tawfeex